pénétré wu ak pénisam bi mais dugal na ay baaxaamam mais nag dafa arrêté mais mënu ma si woon dara en plus si yoon bi lañ nekkoon des fois da doon arrêté wu mais dafa bloqué woon oto bi te fu doon demoon jour da doon taw gisuñu benn yoon ay policiers si yoon bi muy nekk laal na samay ween jël na ko dugal na si gémmiñam c'est comme si dama doon mordre aussi il m'a aussi dugal na aussi gémmiñam si sama vagin bi def na ma du n'importe quoi en fait léegi après si yoon après bi ma foogoon ne damaa ragaloon en fait man li ma bëggoon rek mooy naa ñibbi sama kër. léegi après si yoon bi ma gis un moment parce que VDN dañu waroon dem Sacré-Cœur foofu laa dëkk ma gis ne xàmmee mu yoon bi ma ragal et tout ça mu ne ma non fii VDN bi la dinaa yóbbu sa kër et tout ça mu kon ne di ma attaché aussi muy nekk di jël sama loxo chaque instant di ma forcer pour ma laal pénisam bi bugguma chaque instant ma xëcc sama loxo muy nekk di ma forcer nekk di laal li ak sama loxo. def na du n'importe quoi donc après bi ñu eggee sama kër si koñ bi ma ne ko arrêté wul léegi bi mu arrêté wul je me suis dit que kii li ma def nii yëpp amul benn preuve kenn nekk fi mënu ma ko bàyyi nii en fait donc aussi donc ma ñëw ma essayé xool poche am bi la moo ci nekk je me suis dit peut-être il faut ma am benn preuve wala dara mënu ma ko bàyyi mu dem nii donc ma essayé jël sama loxo di ko dugal si poche am bi mais moom mënul ak ma jël sama loxo empoigné ko nangul ma laal poche am bi ak ma jël sama téléphone sànni ko si biir ma xëy wax jox ma sama téléphone mu commencé nekk di ma dóor après mën nañu jël sama perruque ak sama sac def ko si ginnaaw léegi en instant dama doon nekk di ma dóor donc damaa bëggoon ubbi nu ñu koy waxee sax déverrouiller porte yi léegi il m'empêchait il me frappait parce que bëggul woon ma nekk di yuuxu nit ñi dégg ñu donc à un moment j'ai réussi à déverrouiller la porte donc damaa jël téléphone bi bi ma déverrouiller tool damaa bëggoon daaneel en fait ma wàcc comme ça moom mu daw dem yoonam mais je voulais pas le laisser partir donc damaa jël téléphone am bi ma gisoon ak clé bi damaa jël direct jël ko rek def ko si suuf day nekk di yuuxu boobu la gardien bi ñëwee mais gardien bi mu ñëwee gis na ko muy nekk di ma dóor aussi da doon automatique la même su jëndee clé mën na démarrer des fois da doon essayer de démarrer te man su démarrer woon xam nga fan la may yóbbu chaque fois dama doon nekk di arrêter affaire bi donc muy nekk di ma gën di dóor léegi amoon na benn moment aussi bi may nekk di ma dóor xëcc na sama slip bi dagg na ko wax na ne ma que je suis une pute et gardien bi gis ko mu nekk di ma dóor gardien bi deful dara may nekk di xam ne wool police wool sama yaay jàppale ma fii laa dëkk si ma dëkk soriwul parce que gardien bi këram bi muy garder fii la woon sama kër si ginnaaw la woon ma xëy wax ba sonn nangu def dara mun naa ay kii Californie la c'est quelqu'un d'enfant daxaa xàmmee bugg si woon may daxaa wax juste que soo nekkee jullit bàyyi kii nii gardien bi un moment dafa bëggoon sax ma bàyyi sama téléphone sama perruque lépp ma bàyyi ko mu daw man li ma subir yëpp kenn du si wax dara mais dafa non man du ma génn fii nii après dafa bëggoon jël téléphone bi ak clé bi jox ko Californie alors que Californie moo nekk di ma dóor et tout ça léegi ma ne ko su dee bëgg am benn mort sa conscience nga bàyyi fi téléphone bi ak clé bi suuf parce que foofu laa tegoon après moom mu ne Californie fii laa fekk noonu maa ngi koy bàyyi fii mu dem yoonam donc à ce moment là kenn nekk fi woon donc mu nekk di ma dóor di ma def lu ko neex léegi après sama xarit boobu noonu da doon woote sama téléphone mais jotuma woon parce que Californie dafa jëloon sama téléphone suuxal ko léegi xaw ma moo xew xaw ma ne dafa juum xaw ma mais dafa envoyé benn message Californie mu ne ko tu es où je sais pas bisou man la ko bëggoon envoyé nee na mais dafa juum envoyé ko Californie léegi boo la ko Californie woowee léegi bi la Californie woowee ma dégg ne moom lay waxal parce que maa ngi dégg mu wax sa xarit bi je sais pas lan léegi ma nekk di yuuxu di nekk di jooy di xam ne Mariam appelle ma mère s'il te plaît léegi boobu la ma déggee après mu woo sama yaay boobu la sama yaay ñëwee léegi après bi sama yaay ñëwee ma wax sama yaay ne kii c'est un violeur et tout ça après mu nekk di wax non sama yaay que man je suis une pute genre yooyu noonu léegi après ma ne sama yaay mu woo police mais sama yaay mënu woon woo police directement parce que solo woon yére ibaadule et tout ça et benn yére woon mi fanaanoo léegi la soloon en temps dafa ñëw rek immédiatement bi mu déggee di xam Mariama wax donc après aussi dafa waxoon ne que police que man dama oto bi damaa dindi woon affaire boobu avant alors que non bi ma nekk di ma dóor et tout ça ak bi ma bañee mu échappé boobu laa jël amoon na benn baax bu nekk si oto ma dindi woon ko en fait solo nekk di ma dóor di ma def du n'importe quoi et après mu ne je sais pas day dem woo gendarme xaw ma lu wax loolu après mu génn un instant mu ne day woo gendarme après beneen xaritam bi ñëw à ce moment-là je voulais pas qu'on me touche même sama yaay wala ku munti nekk sama laalee en fait j'étais dégoûtée même mon ami là Mariam quand après elle est venue quand elle m'a touché je voulais pas après le gars là il me touchait comme ça il s'en mêlait alors que histoire bi yoonam nekk donc je le faisais comme ça je me débattais mais dóor mu ko ay dóor yu koy gaañ ni rien après lui aussi il m'a frappé yokk il s'appelle Cheikh moom moo nekkoon si la ak moom yokk li ma kii dóor ma si gémmiñ sama gémmiñ bi gën a enflé après mu nekk di ma saaga parce que dama leen wax ne dama xam ne Californie c'est un violeur et tout ça après mu nekk di wax non man sama papa mooy violeur sama papa mooy leer sama papa dafa gaañu
ñu nekk foofu di saaga di wax lu leen neex léegi après ça léegi sama yaay boo Mariama bu dem si gendarme bi léegi donc gendarme bi ñëwagul woon gendarme Kaliphone bi léegi moo ñëwoon et puis gendarme Kaliphone bi ñëwee ma ne ko mu ma ne gendarme mu wax Kaliphone bu jox ma sama téléphone man damaa foogoon en fait téléphone bi muy woon si oto parce que dañ kaa war ba sonn gisuñ ko si oto bi nekk daxaa yóbbu woon ak moom xaw ma lan la mais bëgguma woon delloo sama téléphone léegi gendarme bi nangu kaa wax bu delloo ma sama téléphone dama insisté ba sonn mu doog a ñëw mu ne ko jox ma téléphone bi mu ko joxee téléphone bi après dafa jëlaat téléphone delloo wax Kaliphone et après Kaliphone bi mu gisee ne sama yaay en fait parce que dama clé bi après sama yaay ñëw dama xay jox clé ma ko garder clé bu ko jox sinon di enfuir bëggoon na clé am mënu kaa jël donc après à la fin day ñëw jox ma sama téléphone léegi après avant gendarme bi sama yaay di ñëw léegi damaa gisoon ne sama perle yi mu daggoon parce que bi may nekk di ma touché et tout ça agressé sexuellement dafa daggoon sama perle mu ngi woon si fauteuil bi léegi ma bëggoon jël photo perle yooyu noonu léegi boobu la ñëwee commencé nekk di saaga sama yaay ak boobu la commencé di dóor sama yaay moom ngeen dégg si audio bi nga tegoon sànq après léegi mu nekk di commencé di dóor sama yaay en fait mu doon dóor sama yaay après man may nekk di arrêté may nekk di jooy di yuux mais dóor sama yaay après boobu la commencé encore di ma dóoraat mu ne kenn du ko jël vidéo alors que moom jël na benn vidéo mooy bi nga xaritam boobu Cheikh bi mu commencé nekk di si melewu nekk di ma jege et tout ça après ba moom ne nekk di ko dóor débattre boobu jël na vidéo boobu ak moom bëggul woon kenn jël vidéo lii moom leer na nañu amul lenn luñ si mën a teg lu dul rek nañ jàpp Kaliphone Sall tëj ko kaso li des si dundam loolu la mérité Kaliphone Sall waratul génn kaso beneen affaire tamit mën nañ ko souligner mooy gendarme yi suñu gendarme yi léegi dañu corrompu xam nga bu njëkk Sénégal dañ doon wax naan police bi moo corrompu mais léegi suñu police ak suñu gendarmerie Macky Sall fexe na ba ñu nekk ñaari secteurs les plus corrompus actuellement ci Sénégal gendarme yi léegi dañu corrompu léegi lu féetewoo Macky Sall même Ouzin Keita bu doon takk Macky Sall sax lu ko neex day def ci réew mi bu demoon gendarmerie dañ koy protéger même Ouzin Keita Pawlish Mbaye sax bu doon day saagal Macky Sall tey mu def jéeye bu rëy bu demoon gendarmerie sax dañ koy jàppee autorité xam nga ce pays est foutu bu ñëwee ba gendarme yi mel nii waaye nag bu leen fàttali temps yële defoon nañ recrutement yoo xamante ne pour yokk effectif police bi et cetera mais ay kaña rek ay anciens prisonniers ay agresseurs ay nervis yooyu lañ dugal actuellement moom lañ dugal ci gendarmerie ak police ñooñu ñoo fa ëpp jamono ji en plus beneen affaire am na ki doon na ko wax tout le temps Mollah Morgun général Moussa Fall dafa organiser dafa créer benn organisation boo xamante ne daf ci dajale ay gendarme yoo xamante ne moom moo leen di jox ordre moom kese dafa créer gendarmerie ci biir gendarmerie créer ay gendarme ci biir gendarme yi yoo xamante ne sale boulot ñoo occupé jamono ji xoolal direction yu bëri ci Sénégal rawatina fii ci Dakar muy organisation bu corrompu parce que général Moussa Fall te mu jiite jamono ji gendarmerie moo gën a corrompu ci gendarmerie corrompu la kii général Moussa Fall donc boo xoolee xale bi di yëm na dem wax mais Kaliphone Sall lañ doon jéem a défendre di jéem a buntu xataal xale bi pour mu nier lu mu doon wax pour mu dellu ginnaaw ci lu mu doon wax ci imagine dem nañ nee na dem nañ ba ñu woo procureur corrompu ñoom ñëpp dañu bëggoon jàppale Kaliphone parce que dañ doon bëgg protéger image u Macky Sall ak Marème Faye Sall ñu tekkiwul dara Sénégal fii la mujjee jamono ji lépp corrompu police gendarmerie état du Sénégal président première dame ñëpp sont des corrompus mais lii peuple bi ñoo war a jóg lii mu yegg ba fu mu war a yegg Kaliphone Sall deewee ci kaso bi waaw ñu ngi koy masawu vraiment ñu ngi koy masawu di wax rek peuple bi encore une fois nañu rester éveillé jàppale ndaw si parce que lii violation dëgg àqu ku jigéen la te xale la itamit di leen sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo jërë ngeen jëf